gaay salaam seen abonné gaay ñu leen bëggee di leen ziar di leen jox seen wàcc waaye bon di leen dalal seen vidéo bés bi tey nag vidéo dafa am solo parce que gaay yu bëri dañoo contacté dañuy expliquer benn problème bi ñu am seeni biir inscription ne nag ñoom mënuñoo jàll étape bi si biir inscription bi. Donc gars yi fekkee abonné ko ñu ngi leen ñaan nga abonné nga activé cloche de notification pour bañ a rater yeneen vidéo yi di ñëw donc gars yi bu leen fàtte partage yi ak like yi daf ñuy encouragé bu baax a baax pour ñu bëgg ay coupons sama canal telegram mu ngi sama bio soo bësee di nga am ay coupons yu wóor yu sûr yu assuré yu baax di leen fàttali ne meilleur code promo saison bii di ñëw di ubbi nii mooy NH en majuscule 221 bii nii soo ko utilisé di nga am bonus jusqu'à 150 000 francs teg si doo am problème bu dépôt doo am problème retrait teg si di nga am ay côté yu mag di nga mën di gagner FIFA donc code promo mi ngi nii NH en majuscule 221 donc capturé leen ko ngeen partagé ko képp ko leen xam parce que mooy code promo mise à jour saison bii di ñëw nii donc képp ku ko utiliser di nga gis avantage yi soo ko utilisé wul ubbil compte bu bees ak numéro bu bees numéro free wala dara koy jaral nga jënd 1000 francs nga mën a am ay compte doo am problème dépôt doo am problème retrait dalay jël nga jël benn 1000 francs def ko fi nga xamante ne fi ngay def sa xaalis soo gagné 10 millions sax di nga ko mën a retirer sans problème soo utiliser nii code promo NH en majuscule 221 di nga mën a def dépôt retrait sans problème donc gars yi code promo baa ngi nii mooy code promo wu saison bii nii ren bii nii donc ubbee leen koy compte ngeen partagé ko képp koo xam surtout partage yi yéen a mën a partagé affaire yi dama bëgg code promo bi photo bi naa ko def mu wër ci Sénégal yëpp ba ñëpp ñëwaat ci man ba code promo bi ñëwaat ci man maa ngi gis partage yi déjà parce que keroog gis naa gars yi partagé ko ba partagé waat ma ko donc yéen ñi nga xam ne defagoo leen ko wala yéen ñi nga xam ne yéen a ngi soog a jot ci affaire yi campagne yu partage baa ngi noonu ko démarré na depuis semaine passée donc yéen tamit utiliser leen ko ngeen partagé ko fépp foo leen xam ci groupe yi képp koo leen xam ne kuy parieur ngeen partagé ko code promo photo bi naa ko def léegi NH en majuscule 221 mooy meilleur code promo saison bi dina tamit nga am bonus jusqu'à 150 000 francs léegi gars yi pour ñu nga xam ne dañu am problème bi lii nii am problème mu lii autorisation maanaam dañuy ñëw ba fii nii parce que ici ba léegi daa am changement yu bees boo tax ma ne leen utiliser leen code promo bi parce que lépp dafa am ay changement créer leen ay compte yu bees li ma la créer leen ay compte parce que dafa am ay changement yu bees léegi soo ñëwee fii da ngay coché fii nii dégg soo coché fii léegi soo coché nii super beau léegi gis ngeen ne fii da ngay xool li gën a foncé gis bind bu foncé bi gis nga ñu ngi bind escalier maanaam léegi nee na nga coché fii nii si biir case yi nii case yi nii mais nga coché si yow nga xamante ne dafa am ay escalier maanaam soo xoolee bii am na escalier xama woon la bii am na escalier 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 soo xoolee yii nii ñoo am escalier soo paree soo bësee suivant si yoon dëgg compte bi day ubbeeku day inscrire léegi fekkee yow am nga problème mënoo koo lire wala mënoo xam yan la numéro whatsapp baa ngi nii numéro whatsapp bii nii soo ma si bindee whatsapp nga envoyé ma photo bi nga la envoyé yow man dinaa la wan ban ngay utiliser ak nan ngay def ak bépp problème boo am si bet numéro baa ngi nii mën ngeen ma contacter soo leen ma contacter man naa leen jàppale si lu bari nga xam ne doo leen am benn problème donc gars yi partagé leen vidéo bi ñëpp jot ci pour que képp ku am problème si bet mën maa contacter si via sama whatsapp ñu réglé ko même pas du yàgg sax da ngay envoyé message si saa si ñu répondre la réglé la sa problème gars yi voilà gars yi loolu moo nekkoon taxaw seetlu te di la wax ngeen partagé vidéo bi aimé ko ngeen partagé ko ñëpp bu leen fàtte challenge partage code promo bi fekkee defoo ko mën nga ko def parce que temps mi ñu wër donc jëlal nga partage yow tamit keneen jël partage ngeen partage vidéo bi ñëpp jot si quoi voilà gars yi kon ñu ngi leen jox dig daje si fan yi ñëw incha allah geneen vidéo yu bees